leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube ñàkk caaxaan TV bu dee gan nga ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi ndax nga mën a am suñuy prochaine vidéo ñàkk caaxaan TV rek dañuy topp. dañu organiser fi ndogu tey dajale seen i Fass yëpp koñ bu ne ñu def fa ndogu parce que loolu moo ñu war te ñun bu ñu nekkee Fass juddoo Fass màggee Fass lu defar Fass la ñuy ut parce que ñu xam ne mbooloo bu dajaloo day gën a métti si ñun emploi bi doon fi am ak temps bi koñ bu nekk nag dans 30 minutes dañu leen ndog yi booy ñu daje fi def ko cant lu amul leneen fair play la kafre ñu nekk si lamb préparé jos yàlla dem yóbbu may ñu la mun ñoo ko ci jos baa ma topp kaay bi am ñoo xam ne nee nañ Arafat dafa bàyyi ba koor gi waaj jeex mu soog a def ndog waaye ndog bi dafa mel ni ay dóoraale dafa bëgg a neexalaale booy est-ce que loolu dëgg la Arafat dafa ndogu dem loolu mën na maa ko programme barke alxuraan du Ada Fass Arafat dafa ndogu bi de ndogu bi c'est-à-dire dox mu demee nii mu taaree nii ñu ko tëggoon ñu leen ñu waa Papa Sow waa jàmbaar parce que dañ si bëggoon ay détails yoo xam dañ bëggoon def formal entente am si diggante bi benn sotti am nga rete ko parce que ndogu bi loolu la woon lii chaque année lii la du Ada mooy divisé Ada mënuñu dóor Ada fii mooy fraise lan la ñuy dóore ñu dóoral leen di mardi mercredi fan la jëm loolu waxu sénégalais la mais mënut a ñàkk moom moo baaxoo noonu nee naa ko say morom juddoo nañ fi amuñu lu ñu am say mag juddoo nañ amuñu lu ñu am mais yàlla mooy sant mooy jël lu ko neex jox ko jaamam parce que ñun amuñu leen lu dul mooma li ñu waxee dëgg te yàlla tax nii ñu gën a passé romb nañ ko tool yi bëri woon na wax ji bëri mais Fass lii la amuñu ay millions mais am nañ pexe millions si pexe ñu dañuy bàyyi xel parce que temps bi yëpp du question sénégalais yi ku ne am looy wax gis nañ ci ay sorties yu baax parce que Ada rek mën na wax parce que boo gisee ñaata tonnerre ñoo gën ñaata champion lañ posé question si Ada Fass mu wax ñaata booyam ñaata xale fi nekk te dafa wax si ñoom parce que loolu ngeen di sant yàlla la parce que moom yàlla mooy xool biddiw jox ko nit parce que boo xoolee tey boo xoolee nu mu demee nga xam ne mbiru yàlla la champion boo dem ngeen xool leen 4 avril sax saful ndax Ada Fass. yëngal Sénégal kan moo yëgal 4 avril moo fi ne 4 avril amul lu fi yëngu lépp Ada Fass. Ada Fass dama am bëgg coow loolu ci biir gàlla ji la bokk wala moo ko bëgg lan la. benn loolu la coow benn loolu la li mooy benn bi ku fi dëkk da ngay bëgg coow mais coow ndox mu sedd lay mujjee fii ku fi dëkk juddoo fi da ngay bëgg coow ASC bi gën a mag fii lay yeewoo te wëggee ñu ne Fass Dolom laaj ko ASC mag yi bu ñuy fekk ñaareel du ko dóor boobu ñaareel mu ngi yor ay millions suñu paa yu nekk lépp dërëm ma leen nga ñëw fu ko juróom ñun loolu lañ xam coow ñun coow dañu jub maanaam nañuy coow rek mais coow yi benn lay nekkaat dégg nga fi coow booy yi dégg na fi booy yëpp a ngi ni ñooy seen ndogu yi ñu doon wax ñëpp ñu ngi fii te xoolal ay série lañ ko def koñ bu ne ñu def ko ndogu pour loolu ñu wala xam ne tey Ada loolu mooy basam suñu ay magam loolu lañ koy sant loolu lay def mais nag dañuy dégg si jamono ñu Ada amul staff wala Ada day def lu ko neex. yaa ngi lekk sama lam ci de. non doo dem fépp laay kële Ada moo ko staff see lamb mais nag ku nekk la yàlla bindee gox bu dee am na lamb demee nii ñun lamb duñ ci gan parce que bu ñu waxee rek am na ñoo xam biñu sénat yi nga xam ne ñii connaisseur yi ñooy wax parce que lamb duñ ci gan coow loolu lamb mu ne jëf gis nañ ko fi mbër mu ne am na fi coow mbër def na fi lu ne ñeent na fi 8 kilos gën ñëwul ko mbër takk na fi 8 kilos gën ñëwul ko mais Ada coowam la yàlla may loolu maanaam tey dañ koy nangu coow 1 mois de 2 mu tax fi ñaari femmes xoolal day beneen coow war a génn coow jugul lépp xoolal ci coow lay mujjee mu jeex mais yàlla moo ko moo ñaareel loolu parfois day xool ba si yàlla xool coow lu mu bëree nga xam ne mbiru yàlla la du mbiru si internet du mbiru dara yéen lan moo tax ngeen naaw yéen ñëpp ngeen ñëw. naaw ñu de Ada woote. mooy bu ñu doon woote dañ ko doon passe angle ba angle. mun nañu woote mun nañu organiser am nañ xaalis bi dañ ko bëgg a def maanaam pour kàcc bi étudiants yi nekk ñu tàmbal leen ko def xel leen neer yi que ñu def bu ndaw bi nii mais waa jàmbaar ñoo xaw a tàmmatul tànk tuuti parce que tam duñu may lépp ñu jël lépp parce que am na loo xam ne ñoo ko soxla woon parce que ñoom seen dañ am seen situ bopp bëggoon làmb ni duñ ko mën a jàllale mais par occasion yu ndaw jot a am ñu lañu partenaire di dem baalu ici ñu remercier mbër yëpp ñu si wax yëpp ñu si wax ñu rafet waaw bu ngeen dem jaale ci Zoss bu ngeen dem jaale incha allah incha allah dañuy dem jaale Zoss ndax Zoss avant Zoss kii Zoss la tuddee woon boppam bien sûr kon Zoss lamb moo ñu boole
kon bu ñàkkee yaay ñëpp la ko yàqal dañuy dem incha allah jaale ko parce que loolu mooy yoon. xam nga rek loo si bëgg rek mun na la ko wax. parce que kii buñ taxee di wax amul droit pour wax parce que maam lépp. wala léegi bés bi ngeen jël ñëpp leen ne dafa diis man ngeen ci wax. sax dafa lan. dafa diis si ara. non expérience nag lépp moo ko jël si làmb. loolu dara kii xale la kii bu mënul daan sos wala bëggatul mënul teel làmb na bàyyi. dina États-Unis dafa dem yokk cee dolli ñebe de. kii xale la. nga beneen bisel la bu yëngoo am doole. barke alxuraan bu yëngoo am doole. loolu la ñuy sos. ah loolu ko indil. non sos sant yàlla rek grand frère la dañuy ñaan yàlla may si ndam parce que mënuñu ko indil dara loo ko fi indi fekk nga ko te day ne incha allah roog jos bëre na ku nekk moo daan booy ñaan. waaw daan guy gi daan guy gi kon kooku champion boo xam ne jarul ñu koy lamba lamb xam na ko lamb bàyyi na ko xam nañ qualité yi ko war a daal nañ nekk si entraînement yooyu yàlla may si doole yóbbu ñu may ñu ndam. yow suba Arafat tàggatoo. ah suba Arafat loolu li wax ñu tàggatoo. lay supporter Arafat kooku may Ndakaaru bu demee ni ñëpp jóg. lay woowuñu kenn. ayca kontaanee naa xam nga mooy problème ñun demuñu woo kenn ñu ñooy seule personne buy bëre fii amuñu billet ñun amul ku ñuy may billet parce que yonente Muhammad amul ku ñuy may billet fii feesal. dañ koy tëj Papa bu tëddee na nelaw bii mooy bu ñuy def mooy ëpp dañ koy tëj parce que loolu yàlla la du Ada Fass yàlla moo ko jox mbir boo ci nekkee rek da ngay xam ne nit moo si nekk ñun Reug Fass mooy dox suñu yaram mu neex mu naqari ñun Fass lañ am Fass la ñuy dundee ñun waruñu wax sax suñuy grand président équipe yaa ngi ñëw mais dañu mujjee am fu ñu war a jaar fu ñu war a jaar moo war a bëri bu leen poye tuddi grand yaa ngi ñëw ñu xool suudeewu mu doon benn parce que loolu lañ xam lan la bëgg a xamaat bëgg naa ci yow. ñun lii sa baaraam dina ñëw amul leneen dëru la am loo war a laaj loo xamul loo fàtte yéen ñi journal yi pare ngeen yow Kaaga maa ngi ñëw. maa ngi lay bëgg di la ziar di bëgg sama grand yëpp di bëgg sama lumière gars yi ñu sore maa ngi wàcc suñu nijaay suñu grand ñun ñu gisee ñu ne suñu xel day instant dama kontaan si instant yi seen interview ma interview waaw Arafat dafa war a ndogu moom chaque année da koy def daaw dafa noo ko ren dama mu koy ñaan ñu gën a jàpp lii dafay wane ne rek Fass ñëpp a ci waaw ñëpp benn lañu ne bokk ndey bokk baay waaw ba ñu lam ñu dëgg nag ko des fois dina am yoo xam ne mënut a ñun jàppal kan jàppalul sa bopp rek bokk ndey bi bokk baay ñu toog koy ñu ko sant yàlla quoi ñu ñaan yàlla waaw loolu c'est normal xale la xale la boo xam ne âge bi mu toll Ada âge bi mu toll 23 ans amul mbër mu sa toll fii tey jii am succès bi dañuy comprendre quoi tam xale la moo waral succès bi dafa ëpp tam ëpp si foofu trop xale la mais ñun dinañ ko seer ñu ngi koy seer ndànk loolu la ko xale la ñu ko jàppee xale ñu ngi ñaan magu Fass yëpp ñëw si ginnaawam gën ko dolli xel gën ko dolli xel gën ko jàppale. am na combat ak Zoss le showman. waaw Zoss ku ñu respecté la suñu grand la suñu man sama morom la mais xamaguñ ne. gannaaw Ada la respecté na ko trop ñu ngi waajal combat bi ñu ngi koy waajal ñu ngi waajalee combat yëpp combat bu ñu respecté la nag ñu bëgg a ñu ngi ñaan yàlla tamit ñu yóbbu ñu si jàmm ak salaam ñu am ndam si kaw incha non c'est loolu waaw c'est normal loo ko xamoo c'est normal parce que soo boo daanoo dina bëri ay critique supporters yeeg ñu analyse day bëri quoi amaana entraîné na amaana lamb la waroo daal lamb la sor boobu ma xam la boobu gis lamb la moo tax lamb la quoi mais loolu dafa gën a jàngal bu ma la ko entraîné wul dina gën a yokk entraînement dina gën a yokk leneen ak leneen loo xam ne xëy na mu ko doon di leen ab lam dama leen di jégalu si coow yeeg yenn affaire yi di leen wax ne seen doom la seen rakk la xale rakk la quoi dañ ko ñaanal xam ne lii erreur la woon te ñu ñaan yàlla dootu amaat ñu ne ko ñëpp a jégal waaw nga xam ne erreur la quoi wallaay ñaan ko jaajëf dana na baax sa grand sa copain waa gis mu indi ko këram yedd ko Moustapha Gueye Ada Fass Moustapha Gueye yow xam nga ci dara yow waaw mais Tapha Gueye suñu papa la boo xoolee papa la Fass la dëkk Tapha Gueye doomu Fass la kon boo amee doomu Fass bu nekk si yoon tamit xam nga amay coow te yoon la mu woo ko
waxtaan ak moom yokk xel ko xalaat loolu la Tapha Gueye suñu bàyyi ñu ñëpp Ada war dafa dem ko Tapha Gueye di jël dina defal kenn c'est normal bëggee jaajëf waay Mbërum naa du yaakaar naa ne su ma ñëwee Fass wax ak coach yi wax ak entraîneur yi dinaa wax ak ñi nga xamante ne nii ci làmb ci boolewut yaakaar naa làmb ji neex ndax aada ak cosaan la yaakaar naa mbir ñëwoon tund kaay en face dégg naa bu dee réseau moom xool nañ ko daaw instant bi dañuy xaar bés bu dañuy naan auzu billah bismillah inna waliyallah jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba ndax téye ko biis aada si jëm boppam rek ànd ak moom rek dafa ne di wax rek ci mbugaay wax dëgg si yàlla ndax fu nekk ngay dégg lu nekk wax dëgg si yàlla ñu koy sant ak suñu borom ndax jaam ak fexe yàlla waaw dinaa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un suñu adversaire suñu borom waa ji di ko fekk ñu fay fekk ñëpp maanaam borom bi tamit bu soxlaa rek bu soxlaa waaw waaw ah wal xale dina wax ko dëkk lay doon rek ak bonheur rek ndaxte gis nañ ko daal ndaxte dëkk bu mu nekk wax dëgg si yàlla dëkk làmb la ndaxte boo nee amul làmb rek wax dëgg si yàlla bu ñu la nee tànnal Fass ngay jëkk tànn ndax boo xoolee kër gi ñu nekk ñu ko fii la mango doon ngem dëgg si yàlla te moom bu mango di ngem wax amaana mu tàng la ñu amaana ko ay toll ko lañ leen te mango daf fi wàllu yaa ci boor léegi tey ñun bu ñu demee ba am loo xam ne tamit day yeewoo suñuy bopp dañ koy tiitaroo di ko sant suñu borom ndax moom doomu bopp ndaxte tey boo gisee kilifa yéen ñëpp ñëw toog amaana gis nañ loo xam ne amaana juumte amoon na réeroo amoon na ñoom seen jëmmi bopp ñoom ñoo sos ko fii ànd ñun amaana ñun ay tuut tànk lañ aada doom la si man du bër ak yu dama koy wax aada ñii la nekkal kii élève la dafa bàyyi jàngam ngir aada kii élève la dafa bàyyi jàngam ngir aada bënooru làmb ndax aada jaral nañu ñun làmb lu ñu jaral pour aada avancer ñun bari nañ si lépp aada moom may dégg Ada Fass moom may dégg man lamb jooju maa ko gën a soxla aada mi ñu ngeem pour mu dem bëri lamb ji man maa yoroon ñaari béykat taxaw si ginnaaw aada waaw sant yàlla nee nañ la jàmm ak fexe ndaxte lamb ji li si laxaw si yëpp aada bu toogoon di la ko wax fii ba suba du jeex man su ma toogoon wax la ko fii ba suba du jeex waaw sant yàlla amaana xëy na fukk de jeunesse toppoon na ko rek xëy na waaye ñun ñuy nekk ak moom ñu nekk ñun li ñuy daj wallaahi lazim ko daj fu nekk la ñu nit yi woon ñu koy ñaanal di leen ñuy def en passage ndaxte métti na trop ndaxte lamb jooju yàllaay maye de ànd yàlla yàlla du ma ko fàtte daal ndax dama si jëlee tàng bu dam waaw tàng gi nii waaw sant yàlla nag non day wér moom léegi nag am ngeen ko wàcce day Casamance day dem Diour day dem jàmm ah da nekkul pour lamb pour Zoss rek lay liggéeyal de dëgg si yàlla non Zoss la ñu am wax dëgg si yàlla Zoss ak aada lamb moo ñu boole di ñaan yàlla suñu borom may ñu wér ak fekk ak tal te may ko moom wér ak fekk ak tal ba aada daan waaye lu ñu lamb laaj ñun daal fa la ñu toll lu ñu lamb laaj lu mu baaxoo mu leer nañu maanaam lii day jëmloo aada si kanam bare nañ ko def waaye soxna ñu yàlla nañu yàlla suturaal may ñu ndam bu rëy si kaw Zoss barki Serigne Saliou ragaluñu lu ñuy def ragaluñu maanaam fi ñu jëm ndaxte li ma koy wax chaque jour dafa ko ci làmb dara chaque jour dama ko koy wax day entraîné ba sonn naa ma kii moo ngi si forme ma leen wóor na yàlla entraîné wu bu ñu ne lu tax ma leen fi ñu jëm moo gën a métti aada dafa ko si làmb dara 5 ans la def si làmb ci res combat kon nii nii aada tàmbalee ko nga war a daan Balla Gaye bu loolu mu fekkee war a daan Modou Lo nga war a daan Balla Gaye bu loolu mu fekkee wala daan Modou Lo bu ko bu fekkee wala fël Ama Baldé bu ko fekkee Siteu moom ni lam ko dugal ko suñu poche bu ko bu fekkee kon ñun xooluñu loolu kon moom fu muy tàmbalee nii day coog a toor kon la fu daf ñoo daan def ñu mbër Zarko daan ñu def ñu champion loolu la yàlla dogal aada amaana tey moom si jëmmi boppam tey bu juumul woon presse bu ko war a ñëw seet si rek war nga ko mun a fay
bien sûr dafa nekk coowu lamb yàllaa ko bindee xaluma coow la taalibe sëriñ bi la sëriñ bi kuy ànd ak moom yaakaar moom teg ci keppaaram wallaahi azim boo defee loo xam ne dañ koy xeeb sax dañ koy yóbbu fu mu yeggoo ànd xale day juum dañuy nangu loolu quoi ay supporter am maanaam aada ay supporter am ñuy dëkk Fass ay génération la kii moo mag aada fuuf kii moo mag aada fuuf man doom la ci man ah kon nii nag judd na de nii judd na ma nga si média laa toog de nii Adama judd na wax dëgg sa yàlla lu muy juumaan moom wax dëgg sa yàlla dinañ dal si kaw waaw déggoo man personnel bu juumaatee man damay dal si kaw waaw maa leen raw waaw ñu jàpp ko allahumma min si kàddu incha allah leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube ñàkk caaxaan TV bu dee gan nga ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi ndax nga mën a am suñuy prochaine vidéo ñàkk caaxaan TV rek lañuy topp